Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. ayca gars yi mi ngi noonu rubrique dàq koor mbokk yi tey dama leen di indil koo xamante ni sama nijaay la sama nijaay Fuuta la bàyyee ko daal di dégg BRT bi mu daal di ñëw bëgg xam lan mooy BRT parce que daa am ñu jógee Dakar ñëw Fuuta fekk ko foofu ne ko BRT bi dafa neex moom nee na daa bëgg a ñam BRT bi neexaay BRT bi la bëgg a ñam mbokk yi ba mu ñëwee ba si man dana ma pour ma ne ko naam mu ne ndax mos nga lekk BRT ma ne ko ah mu ne dama ndax mos nga lekk BRT Fuuta laa jóge bëgg ñam BRT bii moo tax mu ñëw ma ne ko kaaw mu ne ma naam ma ne ko BRT bi nekkul lu ñuy lekk de ay biis yi nga xamante ni Macky Sall moom moo ko andi fii pour muy daw diggante Guédiawaye ak Dakar mu ne ma fenn BRT dañ koy lekk dama bëgg nga gunge ma Guédiawaye wala Dakar bu ñu demee foofu mu jënd BRT bu ko defee ma ndogoo ma ne ko kaaw mu ne ma naaw ma ne ko yàlla xam na ni BRT lekkul lu ñuy lekk mu ne ma dangaa def wala lu la daal ma ne ko billaahi wallaahi BRT ay biis yu Macky Sall indi fii la muy daw diggante Guédiawaye ak Dakar waxuloo dëgg da ngay fekk man dinaa laaj fan la yoon Guédiawaye bii nekk bu ko defee ma jënd BRT indi ko ndogoo ko ba nga ñaan ma ñuus la nga xam ma ne ko nijaay mu ne maanaam ma ne ko fexeel ba boo jëndee BRT nga ndogoo ko fexeel nga naan teer bi mu ne ma nga ni la ma ne ko boo jëndee BRT nga ndogoo ko boo paree nga naan teer bi te nga déseroo ko man maa la wax BRT man maa la wax teer bi désert man maa la wax teer bi désert la ma ne ko en tout cas daal boo jëlee BRT bi ndogoo na nga déseroo li nga xamante bi moom moo di teer bi mbokk yi wasalaam. Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.